alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi yàlla yónni ci mbindeef yi te mooy Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy ku nu wóolu ki, mooy al amin, ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy déglu yépp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaye di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdul Aziz Mbàkke moom a cheikh Mouhamadul Mousta'in moom cheikh Mouhamadul Lamine Baara. waaye di nuyu kilifa yi fi teew yépp bu ñu fa tuddee sëñ Abdullahi Mbàkke mu yóbbaale ñëpp. waaye di nuyu di ziar sëñ Mohamed moom itam ba nga xam ne bi ñu agsee ñu ngi ko fekk muy def waxtaan. kon maa ngi nuyu ñëpp. bu loolu jeexee nag nu ñëw ak yéen ci benn texte boo xam ni sëriñ Baara mi ñuy màggalal tey jii moo ko bindoon, def ci ndénkaane dénk ci mboolem ku ko yaakaar. waaye bëggoon bataaxal ba bu tasaaroo moo tax mu wax ca mujjantalug bataaxal ba nañ ko joxante loxo ak loxo, kër ak kër, dëkk bu ndaw ak dëkk bu ndaw, dëkk bu mag ak dëkk bu mag. loolu kon mooy wane ne bëgg na texte boobu tasaaroo. kon texte boobu la ñuy fas yéenee ànd ak yéen. waaye nag bala ñoo ñëw ci texte bi faw ñu xamle aslëf ci ki bind texte bi, muy as cheikh Mouhamad Lamine Baara ibnu as cheikh Ahmadu Bamba xaadimu rasul. moom mi ngi ganee àddina ci tuubaal mahrusa, Tuubaa gii ci bis di ko tey ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci jumaadal uula bi gàddaay bi amee junniy at ak ñetti téeméer ak juróom-ñett 1308. loolu moo war a dëppoog 1891. waajuram nag di as Cheikh Ahmad Bamba xaniyun ani tahrif, ñëpp xam nañ ko. waaye bu dee waajuram wu jigéen moom Sëriñ Baara mooy sang bu sell ba, ku fegu ka, ku ragal yàlla ka, royukaay wa, référence ba, murit saadix ba, soxna Aminta Lo nga xam ne mooy ki njëkk a jël ruuxam jox ko Sëriñ Tuubaa. kooku mooy waajuram. te danaa ci joxe firnde ndax keroog ba soxna Marema Jaxate waajuru sëñ Sohaybu ak sëñ Blaat génne àddina, Sëriñ Tuubaa dafa wax nañ ma ko yóbbul Tuubaa te buñ demee ñu rawal ma ko ci tànku soxna Aminta Lo yi ndax ñoom ñaar seen mbir nuroo na. moom itam dafa joxe woon ruuxam ngir jëmmi sëñ Tuubaa. kon soxna Aminta Lo moo ko jur. soxna Aminta Lo nag mën ngaa wax ne mooy Sénégal ndax mooy doomi Tafsir Mokhtar Binta Lo, kon dugg na ci ndaam. waaye yaayam moom soxna Aminta Lo yaayam mooy soxna Xari Maam Jóob. kon xam nga ne kokki dugg na diggante ndaam ak kokki fala way juru sëñ Baara duggee. te it boo ko toppee day dem ba ci saa xewar Fatma nga xam ne ñu xamoon la
ci ngor ci diine ci jom ci ragal yàlla waaye waajuram soxna Aminta Lo teel a wàcc liggéey ndax jote ruuxam ruux ak Cheikhul Khadim ku dem ci marsiya bi sëñ Moussa Ka defal sëñ Mourou Moustapha da nga koo fekk soxna Awa Bousso yor ko ndax soxna Aminta Lo wàcc na liggéey ci atu 1310 ci gàddaay gi sëñ Baara yaroo ci environnement islamique bu mucc ayib ci barab boo xam ne xam-xam ragal yàlla ak éducation bu am solo bi matee dal jàng waajuram jébbal ko sëriñ Daam Abdourahmane Lo ci daarul alimul xabiir fala wattoo alxuraan xereñe ko bind na ay kaamil yu bare bare bindal na Cheikhul Khadim 2 fukki kaamil ak juróom-ñett ginnaaw gi jaar na ci as lëf ci maam Thierno Faati kon bi waajuram nekkee Ceyeen Jolof la ko digal mu dem Sanusi ci sëriñ Siré Lo foofee la ko sëriñ bi joxe soxna Xari Gay mi nga xam ne mooy waajuru taawam sëñ Modou Bara mu gane àddina 1910 sëñ Bara mi bind texte bi nag nekkoon na sang bu tedd borom jikko dëgg ab jullit nit ku baax murit saadix bëgg yàlla bëgg yorante bi bëgg Seexul Xadim lool bëggal ñëpp aw yiw bëggoon jullit ñëpp daa leen ñaanal daan nattu du ñëw waral dar ci kaw jullit ñi mu tega ko gàdd ko yërëm ñëpp am ñeewantal ci ñëpp loolu boo demee ci xasida gi sëñ Baara tënkee yawmul ahad safaru hamsasin nga dégg maan ihfas jamia al muslimina ya rahim wal muslimaati abadan min arrajimi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga wattu mboolem jullit ñëpp góor ak jigéen nga wattu leen ci saytaane boo demee ci xasida mu nawrul bunyaan ma nga naan rahmaanu aafi ummatal haadi al amin wa hablana ma nartaji fi kulli hiin yow yàlla mi borom yërmaande gu matale gi maa ngi ñaan nga may jàmm xeetu Seydina Muhammad yépp te nga may ñu la ñuy yaakaar waxtu wu ne kon ku modeste la woon di toog ak nit ñi di waxtaan ak ñoom di faj seen aajo di dégg seeni jàmbat ba noppi nag saxoon ci jaamu yàlla ak liggéeyal diine bokkoon na ci modestem métier yii ñu xam te yu ci bari da ko mënoon lu mel ne wàllu ñaw defar oto réparé ko yépp da ko daan def doonoon tawaab sakoor ku daan dellu ci yàlla ku daan sant yàlla ku daan toroxlulu yàlla moo tax boo demee ci xasidaam gi ñu wax mu nawirul bunyaan ma nga naan waxfiral naa wa kun lana wa hab lana wala takil naa tarfata ilayna yépp toroxlul yàlla la ak tawaadox yàlla la nekkoon nag ku mën a labiré ku mën a joxe orientation lépp loo xam ne aw yiw mang ca loolee dana ko xirtal nit ñi dana ko ñoddil nit ñi bokk na ci labiré yooyu mu doon jox jëme ko ci jullit ñëpp ala wàccil moom ci anamuk matale waaye nag jëmale ko ci murid yi ala wàccil xusuus mooy texte bii ñu bëgg ànd ak yéen te mooy wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu tayaqanu bi anni la amarukum ila ma yaqikum dayra dunyawiya wal uxrawiya ba ni texte bi àggee kon texte boobu danañ ko càmbar bu ñu ko waxtu mayee firi ko indi maxnaaya ba noppi nag ñëw ak yéen ci dars ak bind yu ñu mën a jël ci texte bi
moom nag bala ñu ñëw ci loolu ku amoon wàccuwaay la ci Cheikhul Khadim di waajuram ku sëriñ bi bàyyi woon xel la loolu rek doy na ca tegtal lettre bi ko sëñ Tuubaa bind ne ko yow Muhammadul Amin xamal ne da nga am maqaama moo xam ne mbooleem say kem danañ la ci ñëwee te nag képp ku ànd ak yow du gis lu dul lu koy bégloo lu koy jariñ àddina ak àllaaxira yow sëñ Baara mbooleem ñu ànd ak yow danañ dugg àjjana deefu leen isaab deefu leen régale yow sëñ Baara bul sikki sàkk ci ne lii ma la wax man sa waajur man Seexul Xadiim dafa jóge ci yàlla ak yonenteem jaar ci man rek kon intermédiaire laa ci kon lii wane na ne ku amoon ku sëñ bi bàyyi woon xel la ku sëñ bi bàyyi woon xel la dunam gépp nag moom sëñ Baara fees dell ak ay injaasaat ay réalisation yu am solo ak jeexital yu am solo yar fi ay génération lu bari mu defar ko ci réew mi sos fi ay dëkk yu bare bari ci ragal yàlla ci jëf ci jaamu yàlla mën naa caa tudd Taysiir Mbàkke Kajoor Mbarakan Xabaan yépp ay dëkk la yoo xam ne nii sëñ Baara moo ko sosoon bokk boole kook nag Guy Mbind Mbàkke Kajoor gi nga xam ne mi ngi fi ñëw environ 1912 wàcc ci kër sëñ Omar Fall Mbàkke ibnu al Cheikh Ibrahima Mbàkke Kajoor sax fi juróom weer sogo nag tabax ñëw ci këram kon noonu la demee loolu sax moom sëñ Baara bind na ko nee na usina lii min assanuusi bintiqaali ila madinatin laha Mbàkke yuxaalu maji una laha bi aami lasasin xata ata min bahdi aami jalsasin loolu sëñ Baara ma ko wax kon sëriñ Baara nag taalifkat la woon taalif na lu bare bari def na ay xasiida yu bare bari bokk na ci dalilul xair fii xaybati as seyqi fil jasair muy téere boo xam ne nii sëñ Baara da ciy nettali yoonu géej gi gu sëñ Tuubaa bind na téere bu ñuy wax mu nawirul bunyaan xasiid la gu gudd ci tawasul ci turu yàlla yi ak ci asmaullahi alxusna ak ci saari alxuraan yi mat na 256 vers kon xam ngeen ne loolu xasiida gu rëy la moo defar as sirrul masoon moo defar as dahabul ibris moo defar safinatul abraar moom itam dénkaane bu am solo la def ci xasiida ak safinatul abraar moo def safinatul amaan moo def saxaadatul axyaar moo def tibbul fuaad boole koog nag ay xasiida yu way xasiida yu neex nga xam ne da ngay xamee ne sëñ Baara poète dëgg la saaxir muflix dëgg la am na xasiida goo xam ne moo tàmbalee wahaabu hëb li najli ahmad al xadimi moo way busraaki yaa arda tuuba bi ñu indee sëñ bi tuuba la ko def ak rumtu bi ahli badrin ak xasiida ak yaa failan li ma yurid ak xasiida yaa rabbana antal muin ak yeneen xasiida yu bare bari gis nga busraaki yaa arda tuuba al yawma nilti ala kullil bilaadi bi hada seyxi kulla ula sëñ bi la ci defal marsiya bu rafet bu taaru bu neex ma nga naan hada al qadimu allati najal muridina min kaydil maridi faxaasu suxla wal amala nee na yow suufus Tuubaa bég te ñeel na la yow suufus Tuubaa tey nag moom dëkk yépp am nga ak kawe ci ñoom dëkk yépp ñu ngi lay ñee ndax Seexul Xadim mii nga xam ne moo tax murid di mucc ci pexem saytaane am lañ bëgg ak seeni mébét mi ngi fi yow tey kon nii la sëñ Baara mel yaakaar naa fii doy naa yem ci wet googu ñu soog a ñëw nag ci texte bi nga xamee ne moo ñu tax a jug te mooy texte bi nga xamee ne sëñ Baara indi na ko te di ca digal di ci digle di ci orienté mbooleem ñi nga xamee ne ñoo aju ci moom jox leen ay orientation jox leen ay ndigal jox leen ay bind mu tàmbalee ko ci wa aleykum salaam wa rahmatullahi
taala wa barakaatuhu. noonu la tàmbalee texte bi te mooy sant yàlla, nuyu delloo nuyoo. xam nga wa aleykum salaam foo ko dégg rek xamal ni ki wax loolu day delloo nuyoo. kon da ngay dégg ci ne kon mel ne am na leetar bu jiitu leetar bi, moo tax mu ne wa aleykum salaam, ndax xam ngeen ne nuyoo du farata waaye delloo nuyoo mooy farata. ndax sun borom moo ne wa isaa xuyitum bi taxiyatin fa xayyoo bi axsana minha aw rudduha. kon delloo nuyoo mooy farata, nuyoo nag dañ koo sopp. kon noonu la tàmbalee texte bi te xam ngeen ne loolu tàmbalik wax la bu am solo, waaye mu ne tayaqanu bi anni laa amarukum ila bi ma yaqiikumu dayra dunyawi wal uxrawi. loolu mooy na ngeen am certitude, na ngeen am yaqiin, na ngeen am xel mu dal ci ne man sëriñ Mouhamad Lamine Bara duma leen digal lu dul lu leen di fegal lori àddina ak lori àllaaxira. kon lu ma leen digal rek seen njariñ la. ton lii xam ngeen ne at tawjih lil xayri la wa wiqaayatul qulub min al mahasi. orientation la ci jëm ci yiw ak fexe fekk xol yi ci mooy yàlla. kon sëñ Bara nee na lu ma leen digal yéen taalibe lu leen di fegal lor la, lori àddina ak lori alaxira. kon gis nga fii dafa ëmb mboolem côté ci côté yi dund gi, ci matière ak ci ruu. mu ne nag wal yawma bis ni ka tey amartukum bil ijtihaadi, yéen taalibe yi aju ci man maa ngi leen di déglu, maa ngi leen di digal ngeen farlu, maa ngi leen di digal ngeen góor-góorlu, maa ngi leen di digal ngeen farlu ci topp yàlla, farlu ci topp ab yonentam. kon lii orientation la ci murit bi mu gaaw ci topp yàlla ci kem kattanam. te topp yàlla nag mooy li la yàlla gàll la, ndigalu yàlla yi nga ne ci ba noppi ne ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te topp yàlla topp yonent bi mooy fondement bépp yar ci wàllu suufiyanke ak ci murit gi. bi mu diglee maa ngi leen di digal ngeen topp yàlla topp yonent bi, mu teg ci wàll ijtihaad bil xidma, maa ngi leen di dénk ngeen sax ci góorgóorlu ci liggéey. ndax murit moom du dara lu dul liggéey ak jaamu yàlla. kon maa ngi leen di digal ngeen farlu ci liggéey. te alxidma nag mooy lépp looy jëf te yàlla tax nga di ko jëf te wutoo ci ak pay, loola mooy xidma. kon na ngeen farlu ci xidma, liggéeyal gaa yu baax yi, liggéeyal sa sëriñ, liggéeyal gaa yu baax yi, liggéeyal Seexul Xadim, liggéeyal société bi. ba noppi nag yéen taalibe yi maa ngi leen di digal bu leen sàggane siyaare seen sëriñ. sëñ Bara nee na dégg naa ci sama waajur Seexul Xadim am kum doon wax ne ko ginnaaw loolu maa ngi lay digal ci ngay siyaare sab sëriñ. kon bu leen bàyyi siyaare sëriñ bi ak barab yu baax yi ak nitu yàlla yi, ndax ziyaara mooy indi ziyaada. ku bëgg a dolleeku del bari lool ziyaare sa sëriñ, te it mooy joxe barke. Cheikhul Khadim bind na fa bari teggi ni ziyaare. kon mu ne nag maa ngi leen di digal wa amartukum bi an tubaadiru ila fi'lil ma'mur wa tarkil manhiyaat, maa ngi leen di digal ngeen njëkkante, ngeen gaaw, bu leen yeexe
ngeen gaaw ci jëfe ndigalu yàlla yi lépp lu leen yàlla digal ngeen def ko saa yu ndigal jugee buur leen jëm jëf ca ndigal ya maa ngi leen di digal ngeen gaaw lu ñu leen tere ngeen gaaw bàyyi ko kon course bi rawante bi mooy jëm ci jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi almaamur nag mooy lépp lu yàlla digle yonent bi digle ko sëriñ bi digle ko loolu la te mooy topp yàlla jëf ju baax ak yi nga xam ne ay waajibaat la yàlla moo la ko gàll almanhiyaat yi mu ne wax ne da ngeen war a gaaw bàyyi ko mooy lépp lu yàlla tere yonent bi tere ko te loolu mooy li Seexul Xadim tere mooy li sëriñ bu mat sëriñ di tere te mooy lu xaraam ak mooy yàlla sëñ Baara nee na wa nahaytukum anit taswifi maa ngi leen di tere yéen ñi aju ci man maa ngi leen di tere ngeen bàyyi niital yeexe jëf mbir lu ngeen war a jëf tey jëf leen ko tey bu leen ko xaare ëllëg loolu mooy at taswif mooy yeexe ak yeexamtal gis nga yeexe jëf ju baax la koy waral mooy pas-pas ak dogu gu lompoñ mooy gàllankoor gi gën a mag ci ab murit moom nital ci lu baax sëriñ Baara teg ci ne wala simu at tawbatan nasuuha sëñ Baara nee na na ngeen taqoog tuub gu sell ndax tuub gu sell mooy indi ouverture tuub gu sell mooy indi ak ubbeeku kon tuub gu sell mooy la nag mooy nga yéene li nga doon def te neexul yàlla nga am ak dogu sa xol ne génn nga ci te dootoo ci dellu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu bi muy wax tuub gu sell dafa wax ne nee na mooy ki teg tànkam ci njuumte ci xalu sawara ni mu ko wuuree ne ni mu wëree ñëpp ne du ci tegaat tànk bi te tey ko loolu mooy tuub gu sell kon sëñ Baara nee na na ngeen taqoog tuub gu sell mooy tax ngeen ubbeeku ci seen diggante ak seen borom mooy tax ngeen am ubbeeku ci seen mbir yëpp gis naa fu Seexul Xadim bind ne na ngeen sàkkoo na ngeen sax ci tuub ndax tuub moo leen di xëccal li leen di bégloo moo leen di jañal lu leen di lar gis naa fu mu wax ne lu ngeen di bëgg di ko wut mu jafe leen wuta leen ko ci tuub dellu ci yàlla lu ngeen bëgg a jañ mu jafe leen jañ gi jafe leen sax leen ci tuub ba àgg ci ne falaasimu tawbata yuhawwilu mawlaakum xaalakum ila ahsanil ahwaali mu ne taxoo leen ak tuub kon seen situation di gën a favorable di gën a jëm kanam waxtu wu ne kon sëñ Balla nee na yéen ñi aju ci man digal naa leen ngeen taxoog tuub te taxoog tuub mooy ubbi buntu yépp mu teg cene moom sëriñ Bara yàlla nañu ko yàlla fayal mu teg cene te tuub nag at tawbatu nasuuh mooy dellu ci yàlla ci sincérité ci ak dëggu ci sellal tuub ci bakkaar yi ak yéene yu bon yi mooy indi alfat mooy ouverture mooy indi adnajaa mooy réussite mooy indi barkeru mooy indi réussite addina ak alaxira mu indi nag texte ayab alquran bu sun borom wax naan wa'malu saalihan jëf leen jëf ju baax inna rabbi bima ta'maluna basirun sama borom nag li ngeen di jëf moom xam na ko teg na ci bëtam kon jëf leen jëf ju baax jëf ju teey taxoo leen ak jëf ju baax ndax mooy fondement tarbiya as suufiya teyit nag basirun yàlla gis na li ngeen di jëf ba loolu jeexee texte bu riis la ci wàllu alquran ci wàllu ay hadis ci kanam dinañ gis mu indi ci ñetti hadis yoo xam ne lu ci ne waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ma ngay wa uallimukum bi anna saata taati baxtatan
yéen taalibe yi man Cheikh Mouhamad Lamine Bara maa ngi leen di xamal ne bis penc dafay ñëw te ci bette lay ñëw kon bis penc dafay ñëw te ci betteel lay ñëw kon ci istilaa dafa bëgg a fàttali li ñuy faato ndax bis penc ñaar la bis penc bu mag ak bu ndaw sëñ Tuubaa nee na isil qiyaamatu qiyaamataani ñaari bis penc moo am bu ndaw ba mooy mamaatu kulli ma insaanin ku faatu sa bis penc taxaw na bu ndaw ngay xaar bis penc bu mag ba kon sëñ Bara mi ngi fàttali taalibe yi dee mi ngi fàttali taalibe yi alaxira mi ngi fàttali taalibe yi ñu am ak yeewute fàttali bis penc nag fàttali ko lu mu lay jariñ moom la indi kon wa yanbaqi lakum al mubadaratu ila imtisaalil awamiri wajtinaabil manaahi xam nga fàttaliku dee du toog naan damaa ragal dee rek waaye fàttaliku bis penc dalaa war a puus nga jëm ci jëfe ndigalu yàlla yi waaye bàyyi tere yàlla yi te yonent bi ma ne woon bari leen lu ngeen di fàttaliku li màbb bànneex yi te mooy dee kon moytalu ko leen yu araam yi ak yàlla tere mooy ijtinaabul mahaasi waaye sëñ Bara indi ci lu am solo ci texte bi te mooy wa kullu man laaqaytumuhu min al muslimina al muntasibina ila al qadimi fattaxisuhu abiban wa akrimuhu wa saafihu kon parparloo yi am ci wàllu kër gi loolu la sëñ Bara de lijjanti fii ne képp ku ngeen dajanteel ci jullit ñi tamuy askanoo ci seexul xadim kookee ku mën a doon jàppee leen ko soppe jàppee leen ko xarit dee leen ko teral dee leen saafante ak moom loolu la sëñ Bara diggal ay taalibeem kon ñit bokk ci yoonu murit ñu bokk ci tarixa murit ak jullit ñëpp ku ngeen ci gis rek jàppee leen ko seen soppe di ko teral fattaqisuhu habiban gi mu wax mooy na ngeen ko bëgg te na ngeen ko jegeel seen xol ci istilaa nag mooy jokkaloo xol bi nga xam ne mooy asaasu tarbiyatul muridiya kon akrimuhu kookee ngeen dajeel muy askanloo ci Seexul Xadim donte bokkut ak yéen sëriñ na ngeen ko teral na ngeen jëflanteeg moom ci relation bu rafet muy relation humaine na ngeen ko bëgg na ngeen am ak moom ak jokkoo na ngeen am ak moom almahabba cofeel mu indi nag ay hadis yonent bi wax mu ne waqat qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na ku saafa wante ak sa mbokkum julit bu yawmal qiyaamee yàlla saafa wante ak yow sëñ Bara tekki ne yonent bi wax na ne ku dimbali mbokkum julitam bu yawmal qiyaamee yàlla dimbali ko kon lii la sëñ Bara digal aw ñoñom tekke ne nag maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla ci lu feeñ ci lu nëbb wa uusikum bi taqwallahi tabaraka wa taala fi sirri wal alaaniyati te ragal yàlla mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi kon moom la njëkke woon te mi ngi koy indiwaat ci mujj yi ci istilaax nag ragal yàlla mooy nga fuglu yàlla ci mboolem jëf yépp sa bopp nga fuglu yàlla ci sa relation yi ngay am ak nit ki nga fuglu ci yàlla bàyyi ci xel yàlla sa waa kër nga bàyyi xel ci ñoom sa njaboot nga bàyyi xel yàlla ci ñoom te nag innama yataxabbalu llahu min almuttaqin yàlla nee na ñi may nangul ñenn rekk lañ mooy ñi ragal yàlla mu tekke ne te waxoon na ko waaye da kiy dellusiwaat ngir am solo gi mu am solo wala si mo tawbata kulla yawmin wa kulla waxtin na ngeen taqoog tuub bis bu ne waxtu wu ne saa su ne taqoo leen ak tuub ndax bàkkaar day xañe wërsëg bàkkaar day tënk nit ki ba nit ki du mën a jaamu yàlla léeg-léegi bàkkaar mooy tax nit ki diggam ak jàkka ji du mat 100 mètres te du mën a teg tànk ci jàkka ji bàkkaar moo koy waral te lii ma wax ni expérience bi ku ko def nga gis li ma la wax ku dem jàkka jafe ku jàng alxuraan jafe ku jàng xasiida jafe ku def lu baax jafe
saa yoo wéetee sa ruq tuubal yàlla tuub gu sell nga gis la la jafe woon ci jaamu yàlla yépp yomb la ba keroog ngay def beneen bàkkaar mu del siwaat kon taxoole nag tuub dellu ci yàlla te tuub mooy laabal sa ruu mooy laabal say jëf waaye nag nu ngeen di taxoog tuub waxtu wane saasu ne sëñ Bara ne mooy ngeen di yéene yiw waxtu wane dee leen yéene jëf lu baax waaye ni ngeen di taxoog tuub waxtu wane saasu ne mu ne mooy wa ahsinil xawla ngeen di rafetal seeni kàddu yàlla moo ko digle wa xooloo li naasi xusnan dee leen wax ju yiw wax ju rafet ahsanul xawli mooy waxi dëgg mooy wax ju teey wax ju ànd ak yar kon sëñ Bara mi ngi moytali ko xaste ak ŋaññe ak wax ju ñaaw ak waxi neen mu indi nag benn xadis bu yonent bi wax xadis boo xam ni gis naa sëñ Tuubaa saraakol mat ñaar ba ñetti yoon te mooy li yàlla wax ne képp ko gëm bis pénc képp ko gëm yàlla gëm bis pénc nay wax lu baax te noppi wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw li yusmut kon ku gëm ne yàlla am na te loo jëf yàlla mi ngi koy gis waxal lu baax wa te noppi ku gëm ne bis penc mi ngi ñëw te lépp loo waxoon sa làmmiñ wi dana taxawaat jaaraat ca lépp loo jëfoon sa cër yi dana taxaw jaaraat ca ku gëm loolu waxal lu baax te noppi xam ngeen ne yemal xiyaam cër yépp dañuy seere alxuraan wax na ko wa xaaloo li junuudihim li ma soxaytum alayna xaaloo antaxana allahu la fi xalaqa kulla shay'in da ngay gis koo xam ne cëram day toog di nettali lam jëfoon bis penc muy du wax ak cër bi naan ko lu tax ngay wax mu ne yàlla mi wax loolu lépp moo ñu wax loo kon lii sëñ Bara dafa ñuy jàngale ci wàllu jikko ci wàllu comportement ci wàllu maîtriser sa làmmiñ ndax bàkkaar yi ëpp ci làmmiñ lay jógee yonent bi nee na nit dana wax kàddu goo xam ne day jàppandu dara te bu bis penc ba dana ci daanu ci biir sawara juróom-ñaar fukki at wax ju baax it noonu la amee njariñ fa asaabahum allahu bi ma xaalu alxaan wax na ko am na ñoo xam ne dañoo wax ju rafet rek yàlla fay leen ci yiw kon fi sëñ Bara daanale nag dénkaane bi nag mooy li gën a am solo fi mu daanale dénkaane bi wax ju am solo la képp kuy taalibe képp kuy murit na déglu fi sëñ Bara di jeexalee dénkaane bi ndax fi mu ko jeexalee dafa mel ne foofa dane uman lam yamtasil fala yalumanna ila nafsahu xuppe la nag dane ku jëfewul ndigal yii ma digle fii ku ko jëfewul bu mu yedd lul boppam kon orientation yii ma joxe ku ko jëfewul ëllëg bul yedd kulul sa bopp kon mi ngi wane li ñuy wax al masuliyatul fardiya al masuliyatul fardiya responsabilité individuelle ci topp yàlla ak ragal yàlla waaye li ngay xamee ne sëñ Bara bëggoon na wax ji tasaaroo ba tey ñu war di ko wax mooy wa man balaxatu hadihi al kalimaat wax ji comme agsi ci yow fal yuballiqha min yadin ila yadin fexeel ba wax ji mu jóge ci sa loxo jëm ci beneen loxo jàpp naa ne kon leetar la woon waaye wa min daarin ila daarin fexe leen ba wax ji na jóge ci kër gi dem ci geneen kër gi wa min xariyatin xariya mooy village na jóge ci village yi dem ci village waaye wa min baladin ila baladin balad mooy ville kon bëggoon na mu tasaaroo moo tax mu waxee lii kon kaddu yii mu dénkaane dafa bëgg ñu tasaare ko yaatal ko ba ñëpp jox ci mu doon li ñuy wax tasalsul ay chaîne
kon dénkaane bi sëñ Baara bëggoon na mu tasaaroo ba murid yëpp jot ci société yëpp jot ci mu jeexale ko nag wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu moom la jeexalee texte bi léegi nag mën nañoo ñëw ci texte bi bi ñu ko jàngatee nii ci wàllu étymologie ci wàllu istilaax texte boo gis nag dafa am loo ci war a jëlee dafa war a am loo ci war a déggee dafa war a am loo ci war a jël comme leçon ba ci njëkk mooy al yaqin wal ixlaas fi taa nañ am certitude nañ am sellal ci topp yàlla waaye dañuy gis ne moom sëñ Baara li ko waroon def na ko Cheikhul Khadim dafa wax ne murit saadix su bëggee jariñu ci sëriñam day jàpp ne sëriñam wasil la diggam ak boroomam du ko digal lu dul li ko yàlla digal du ko tere lu dul li ko yàlla tere mu ne ku topp ku def ak nii sa sëriñ da nga jariñu mu ne waaye nag kuy digle ci sa wàllu bakkan di tere ci sa wàllu bakkan tere wóolu yàlla tere digle wóolu yàlla tere waaye lu neex sa bakkan ngay digle mu ne kooko fa innahu daalun mudillun kooko dafa réer tey daal mu tekki ne lii moo tax ma ne wajaba taaxatu man yaxfa rusula min ruusaa yi ba bay du jeex war na ñu topp ñi nga xamee ne ñooy ay njiitu diine tey ñu mat sëkk kon da ngay yëg na sëñ Baara kon moom sëriñ bu mat sëriñ la ndax lii mu digle yàllaa ko digle lii mu tere yàllaa ko tere su ma bëjtoon a guddal texte bu ne danaa indi aayab alxuraan ba waaye bañ mu gudd moo tax ak njëkkanteeg waxtu wi mbokk yi liñ ci war a jàngee bu sëñ Baara doonee sëriñ bu mat sëriñ ah ñun ñii ay taalibeem nag war ñoo fexe ba doon ay taalibe yu mat taalibe te taalibe mooy lan sëñ Tuubaa nee na fa man imtasala fa huwa murid wa man lam yamtasil fa huwa marid mu ne fa man imtasala fa huwa muridun bid dammi wa man lam yamtasil fa huwa maridun bil fathi lii ma wax ku dem ci maj moo bi sëñ Abdul Ahad dajale woon da nga ko fekk borom daaru la ko sëñ Tuubaa waxoon ne ko xamalal taalibi ne ku jëfe ndigal yaay murit ku jëfewul ndigal nag doo murit bi ci des dañuy yëg ne sëñ Baara mi ngi dénkaane ci texte bi ñu farlu góorgóorlu ci jaamu yàlla ci jëf ju baax ci ay bonnes actions kon nañ farlu ci topp yàlla ak topp yonent bi waaye farlu ci xidma te xidma mooy li ngay jëf séntuwoo ci ak fayu àddina waaye nga di ko jëf di ko jëfal keneen ngir jëm yàlla looloon lu mën a doon xidma la mën ngaa xidma ci sëriñ bi mën ngaa xidma ci sëriñ bi nga sukk jébbalu mën ngaa xidma ci képp ku baax mën ngaa xidma ci nit ñëpp sëñ Baara nee na ngeen farlu ci xidma waaye nga gis ni mu insisté ci wàllu tuub surtout nag day wax tuub gu sell gi nga xam ne moo lay poussé nga bàyyi li yàlla tere tuub gu dëggal mooy tax nga am ouverture mooy tax nga am barke te tuub gu dëgër nag mooy bàyyi mooy yàlla waxtu wu ne ngay régler sa bopp di tuub ci bakkaar yi ak di sempeeku ci bakkaar yi danañ ciy déggee ne sëñ Baara mi ngi ñuy digal al mubaadaratu wa adamu taswif lépp luy lu baax gaawal jëf ko gaawal def ko te bul ci yeexe moo tax ñu ne al murid ibnu waxtihi murid mooy doomi waxtoom loolu sëriñ Fàllu wax na ko ci bayit wu gàtt wax na ko ci ay wax ju gàtt sëñ Abdul Ahad saraa ko sëñ Fàllu nee na àddina li muy bari ñetti fan la démb tey ëllëg nee na démb wéy na ëllëg ñëwagul xamoo ndax danga ko fekk kon sa àddina yëpp tey la kon kun ibnu waxtika doonoon sa doomi jamono sa doomi waxtu kon respecté sa temps respecté heure fexe waxtu wu ne nga di ko màng di ko jëmee ci lu baax sa yëpp laxaat ba mu koy saraa danañ àddina ñetti fan la démb tey ëllëg mu ne démb yàlla tegatul ko ëllëg yàlla tegagul ko kon tey ji rek la yàlla teg loola lañu sëñ Baara di fàttali ci wax jii di ju tere ñu bañ a niital di yeexe jëf ju baax ëllëg wala ginnaaw ëllëg ba jëf ju baax jooju raw la yàlla nañ ci yàlla musal kon nanu gaawantu jëm ci topp yàlla nanu gaawantu jëm ci lu baax nañu gaawantu jëf lu baax mu teg ca nag di ñu bàyyiloo xel bis penc ku bàyyiwul xel dee lu la neex defal
moom mi ngi ñëw te munta jaas te munta ñàkk te sëñ Tuubaa nee na fal mawtu baxtaran yaati yow maaxanu ma far dee day ñëw ci lu bette te bu xasee ba ñëw kenn mënu koo far dellu wax ne lépp loo bëgg dee fekk la ca gaawal sax ca te bul ca jug ndax day bette lépp loo bañ dee fekk la ca gaawal bàyyi ko ndax dee day bette sëñ Tuubaa nee na waat naa ci yàlla bu dee ñëwee bañ teg nit ci kuusu bàmmeel dara du ko fa jariñ lu dul ak njub sëñ Tuubaa moo ko wax te xam ngeen mbokk yi lan mooy ak njub jub ñaari baat la jiim ak baa mooy jàpp lu baax bàyyi lu ban ku jàpp lu baax bàyyi lu ban rek kenn gëntu laa jub kon te nag ñun ñi ñëpp suuf mooy sunu néeg ndey minha xalaxnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra ci suuf la ñu bindee ca la ñuy dellu te it fa la ñu suñu borom di génnee ñu dem bisu penc ba waaye ñun ñi ñëpp nag kenn ku ne sa néeg ndey la nga fa ragal yaa ko fa def waaye du sa ndey kon kenn ku ne boo fekkee sa bàmmeel loo ragal yaa ko fa def waaye du suuf sa sëñ Tuubaa daana wax ne gaaw leen góorgóorlu ci yi leen di gunge ci seen bàmmeel te mooy jëf ju baax mbokk yi kon sëñ Baara mi ngi ñuy fàttali ci texte bi bis penc ba di ñu fàttali dee waaye texte bi sëñ Baara mi ngi jàngale ci biir texte bi ni ñu war a nekkee ci biir murit gi comme que murit gi ay kër-këraan la kër diw kër sëñ diw waaye lépp daa mel ne kër gu mag la muy ay néeg benn borom la am muy Cheikhul Khadim mu ne kon képp ku ngeen gis muy taalibeb Cheikhul Khadim jàppee leen ko seen bopp def leen ko xarit tey dimbalante ak moom di saafuwante ak moom ba noppi nag indi hadis yonte bi wax ne ku saafuwante sa mbokkum julit bu yemal xiyaama yàlla saafuwante ak moom waaye na ngeen def li ñuy wax entre aide mooy dimbalante mu indi ne kon ku dimbali sa mbokkum julit bu yemal xiyaamee yàlla dimbali la kon dafa bëgg ñu am amour réciproque bëggante ci sunu biir wóoluwante soppante kenn ku ne li nga bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokk ñu am relation yu sincère yoo xam ne warante ak naxante ak jayante du ci am dóor du ci am relation yu sincère loolu la sëñ Baara bëgg fii waaye mu indi ci nag muraqabatullahi fi sirri wal alani texte bii liñ ci mën a jànge fuglu yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb na feeñ ci sunuy wax na feeñ ci sunuy jëf na feeñ ci sunu jëflante mbokk yi xanaa xamoo ne booy jëflanteeg nit nga bàyyi xel yàlla doo ko war doo ko triande doo ko wuruc bi ci des nag sëñ Baara jeexale ko mooy dabtul lisaan wal aqwaal fexe am nag maîtrise ci sunu langage ci sunu làmmiñ waxante ju ñaaw lu ñaaw bari na ci réew mi bari na fépp kenn ku ne fexe téye sa làmmiñ sëñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na cër yëpp bu ñu xëyee suba dañuy dem ci làmmiñ ne ko yow làmmiñ ragalal yàlla ci te xam ne boo jubee ñu jub boo dëngee ñu dëng bakkaar yëpp ci làmmiñ lay jugee kon nañuy wax lu baax di wax lu rafet wala ñu noppi nañuy maytana ko wax ju ñaaw ak jëw ak rambaaj te nag jëw mooy li gën a dangereux li gën a garaaw te bàyyiwuñu ko xel sëñ Tuubaa nee na soo bëggee kawe sag maas bàyyil jëw kon ci mafhumul muxaalafa lañ ciy dégg mooy kon ku bàyyiwul jëw doo kawe sag maas te xam ngeen ne mbokk yi xam nga lan mooy jëw jëw mooy nga wax nit ki loo xam donte dëgg la te bu ko déggoon du ko neex donte li ngay wax dëgg la nga wax ko ci moom te bu ko déggoon du la neex du ko neex jëw la soo ko waxee ci soxnaam jëw la boo ko waxee ci doomam jëw la boo ko waxee ci këram jëw la boo ko waxee ci otom jëw la boo ko waxee ci saretam jëw la boo ko waxee ci daabaam loolu jëw la waaye ñun nag bàyyiwuñ ko xel kon boo demee ci Jawharu Nafis sëñ Tuubaa nee na am na ku mos a romb Sayyidatna Aïcha wala Sayyidatna Fatima maa ngi xel yaar ñu maar kan la ci ku ko mos a romb rek yor mbubb mu gudd bay buubu mu ne kii mbubbam mi gudd na de
yërëm yaa ngi buubu nii yonent bi ne ko waccul bu wàccul lu mu bu deret génn yonent bi ne ko lii bu reesoon kenn mun laa tey dem sa wara kon jëw lu garaaw la làmmiñ lu garaaw la kon sëñ Baara xam loola moo tax mu indi ci dénkaane bi fexe ñu téye sunuy làmmiñ waaye danañ jàngee ci texte bi nekkee lu baax ku ko yor da nga ko war a tasaare moo tax sëñ Baara ne texte bi dañ ko joxee loxo dëkk ak dëkk kër ak kër ville ak ville kon lu baax ak xam-xam dañ ko war a tasaare dañ ko war a yaatal waaye dañuy déggee ci ne bis penc mi ngi ñëw dañ ko war a waajal dañoo war a waajal alaxira kon dañoo war a farlu ci topp yàlla ci jaamu yàlla ci bàyyi mooy yàlla ci bàyyi mbooleem lu naqari yàlla waaye fexe ñu boole àddina ak alaxira ndax àddina ak alaxira ñoo fi ne àddina gi ci ngay wutee loo dundalee sa kër alaxira kon texte bi mi ngi nii texte bu am solo la texte bu rafet la texte bu matériel la ci wet yëpp sëñ Baara dénk ko murid yëpp la ca gën a yéeme nag mooy man lam yamtasil fala yelu man na ilaa na soo ndigal yi ma fi joxe ku ko jëfewul ëllëg lu mu mën a gis bu mu yedd lu dul boppam kon dañ ciy déggee ne kon ku jëfee ndigal yi moom ëllëg doo gis loo yeddee sa bopp loolu la ñuy déggee ci wax ji kon sëñ Baara mi ngi noonu moom mi joxe ndénkaane bi mi ngi noonu doomi Cheikhul Khadim la waaye bokk ci askan wi gën a baax ci néeg ndeyam wax naa ne waajuram soxna Aminata Lo ma njëkk a joxe bakkanam ngir sëñ Touba tal booba lo jafe na booba jafe na ndax am na ci mag ñi ku doon wax sëñ Touba ne ko bu dem jotee su faatu de jotee bàyyil ma dem yow nga def si kooku la sëñ Touba njëkk a woo ne ko la nga ma doon wax rek daa mel ne teew na dama bëgg kon nga waaj mu ne ko sëñ bi man nag daa am lu ma ci jaaxal sëñ bi ne ko mu ne ko damaa gisagul topp fu muy jiitoo séet loolu toon sëñ Touba damaa gisagul topp fu muy jiitoo séet ba loolu amee ba noppi nag la sëñ bi soo ko wax soxna Awa Bousso ak soxna Aminata Lo wax leen ko soxna Aminata Lo ne moom mooy dem kon mooy ki njëkk a joxe ruuxam te boobu du mag booba soxna Aminata Lo du mag ndax ay atam bariwul yàlla nañu ko yàlla fayal moo tax li mu am ci kër Cheikhul Khadim muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Amin doy na sëkk kon kooku mooy waajuru sëriñ Baara sëñ Baara nag doon nit ku mënoon relation humaine mas na am ko ñëw ci sëñ Soy bu ne ko man ren laay faatu sëñ Soy bi loolu jaaxal ko ne ko yow noo xamee ne ren ngay faatu mu ne ko damaa mas a fekk sëñ Baara ci jumaa ji ku ñëw rek mu wax la say mbir mu ñëw mu ne ma yow ñetti at moo la dese ci àdduna waaye soo indee nangam ma yokkal la fanweeri at ma dem ci samay mbokk ñu dajale ba am som boobu ma indi ko jox ko sëñ Baara sëñ Baara na ma yokkal naa la fanweeri at mu ne fanweeri at yooyu nag maa ngi koy compter di ko compter ba ren yii mooy at mi mujj ren jii mooy at mi mujj at moomu la wàccub liggéey kon kii mooy Cheikh Mouhamad Lamine Baara bu ñu demee ci dëkk bu ñuy wax Pataar Naar Mamour Anta Sali sañcoon na fa ba mu jógee Poroxaan Lat Joor sañc kër Ahmadou Yàlla mu sañc Pataar Naar am na taalibeem bu fa nekkoon sëñ Baara dana ko yow doo raamal sawara mukk waa dëkk ba di ko diingat man waa dëkk ba ñoo ma ko nettali di ko diingat ba mu dégg ko mu wut ab sébb dajale mat di ko dajale ba mu bari mu taal sébb ba sébb na jëppét mu waaxu dugg ci biir ba sébb ba tàkk ba jeex tàkk dara jotu ko kooku mooy as Cheikh Mouhamad Lamine Baara sama maam Cheikh Abdoul Ahad daraan def bu gisee sëñ Baara naan ko wali yu Kajoor sëñ Baara ne ko ak fépp wali yu Kajoor mu ne ko ak fépp kon kii mooy Cheikh Mouhamad Lamine Baara nituk lislaam nituk jikko nituk action nituk jëf nituk
xar baax nituk wilaaya nit ku man nitam kon yàlla ñu ko yàlla fayal maa ngi dog ngant di jéggalu di baalu àq ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kullu aamin wa antum bi alfi xeyr